alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu bokk sant suñu borom subhanahu wa taala seer na mu benn buur bu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu aq ñëpp te di leen baal aq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp mbokk yi sunu xutba tey ñu ngi ko jëmee ci al istishaau bil quran mooy yëjj al quran mbokk yi xam ngeen nag fan yi ñu génn gis ngeen jenn jëmm ju ñuy tudde Cheikh Ahmed Cissé ñu yàgg ko aweti ci plateau télévision yi ak chaîne de télévision yi muy wax lu ko neex ban jàppoon ko fi tëj ci wàllu ngóor jigéen ñi nga xam ne mi ngi leen doon défendre fan yu ñu génn bokk yi mu wax ju doy waar ci téereb suñu borom bi subhanahu wa taala noo ngi jégglu suñu borom ci jaaraat gi mu bëgg a jaaraat ci ay waxam ndax nee na alquran am na ci aay yoo xam ne du dëgg loolu na ko noonu la ko waxe daal di wax ne am na ci aaya yoo xam ne sitam filmu wala théâtre ñoo yam ndax ne théâtre léeg-léegi mu nuru dëggu ca du dëgg daan na suñu borom jubluwu ci lu dut maanaam sarmewu wala wane boppam wala felaale ak yu mel noonu noonu la ko waxee bokk yi kooku bu jaase l'islam amoon ci Sénégal boppam des koy dagg boppam des koy dagg dafa wax loo xam ne jullit yépp la laal seen pas-pas muy téereb suñu borom bi subhanahu wa taala bokk yi xam ngeen ne téereb yàlla bii téere la boo xam ne jullit yépp la suñu borom sant ñu warmaal ko warma joo xam ne jenn warma du mel na moom muy wax yàlla joo xam ne ni ñu ko war a warmaale ni leen ko war a màggale ni leen ko war a ñoŋale ci bépp ayib boo xam ne nit jug na ngir ayibal téere boobu alquran waxi yàlla la sunu borom subhanahu wa taala bokk ci ay sifaatam ay melokaanam di loo xam ne sunu borom moo ko doon wàcce di ko jaarale ci làmmiñ Seydina Jibril mu di ko indi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam hadisa mooy xew-xew par xew-xew muy téere boo xam ne borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne képp koo xam ne da ngay yëjj téere wax yàlla ji muy téere suñu borom bii wala ngay jéema soppar ñi waxe ñu suñu borom subhanahu wa taala wala daye bi alquran am nga jéem koo suufeel weddi nga yàlla moo tax ma ne jëmm jooju damay tudd turam muy Cheikh Ahmed Cissé ab Gambien la nag boo xam ne daf Sénégal la nekk lu ko neex mu wax ku ko yàgg di suivre da ngay xam ne kii kuy fawee diiney lislaam ji la bu fekkoon ne jaati sariya la am na ci suñ réew mii te xet boppam lañ war a def ray ko waxi suñ borom ji kon képp koo xam ne yaa ngi ciy def ay contexte yu bokkut ak munaqasatul ilmiya yi borom xam-xam yi di balloo ci biir alquran kenn ku nekk indi sa xam-xam waaye nga taxaw yow di ab jullit xanaa yàlla bu doon bëgg bës wala muy sarmewu ki sàkk asamaan sàkk suuf amal la yow nit dégg nga jiitu fi lépp lu fi nekk fu la bës yam allahum mujidu kulla mawjud lépp lu am nag yàllaa ko amal yàlla moomu nag bokk yi ay waxam ku toll ne yow ngay jaamub yàlla di contesté ay waxam loolu xamadiku ak ñàkk teggin ak ñàkkub yar ak ñàkk xam-xam mënu ko weesu bokk yi jëmm jooju kun war a teg palaasam la dégg naa daw na dem Amérique xaw ma dëgg la wala du dëgg waaye jullit yami taseel su fekkee ne seen pas-pas ci alquran mi ngi ci ku njëkk a dajeeg moom nga war a songoo moom
loo am jël lu ko waral lim yëjji ak lim wax jëm ko ci téere suñu borom bi subhanahu wa taala Seydina Abu Hurayra nee na dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit dana wax benn baat boo xam ne baat boobu dana ko tàbbal sawara baat boobu dana ko tàbbal sawara ca xamul ne baat boobee mi wax kat mën na ko tàbbal sawara moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nit dana fawantoo ay fen di fawantoo ay fen ba bind ne kii ab fenkat la nit dana fawantoo dëgg di fawantoo dëgg ban bind ne kii waxkatu dëgg la yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko jamono ji ñu toll nag waxkat yi danoo bari ñi bëgg mbooloo bari ñi bëgg waaw góor bari ñi bëgg ñi leen topp bari ba tax ñuy dugal seen bopp ci ay wax yoo xam ne wax yu doy war la maa ngi yeneen information yoo xam ne ay vidéo la am na ci koo xam ne dafa taxaw ne julli du dëgg woor du dëgg añ màkka du dëgg natt asaka du dëgg booy seetal lool seetal wax jooju ñi koy wax ñi ngi ci suñ réew mii mandat d'arrêt yi procureur bi def ak juge bi ñooñu rek lañ ko war a def ay crime leen yoo xam ne ñu ngi koy bàyyi muy dox ci suñ réew mi di ko dugal ci suñ diine l'islam ji Cheikh Ahmed Cissé ak ñu mel ñoom ay cër yu cancer lan mais mel na cër bu cancer ci yaram li fekk dindi woo daggoo ko yaram wa du am jàmm ay cër yu cancer lan ci population bi ñu nekk rawatina ci diine l'islam ji likkite leen képp mooy li gën parce que buñ ko defut danaan yàq lu baree bari ak lu wax lu baree bare moom sax da cee boole ñàkk teggin ak rewane maa ko wax ndax am na leen loo xam ne bokkee ku ko sañ a wax ci diine yàlla ji ci alquran ji weesuwul ñàkk teggin ak rewane waaye nag kon jug jot na lépp loo gis ci fi tollu ci réew mi bari lu baree bari jënd nañ ay garde ñuy teg fa ak lu koy aar ak nangam mais suñ diine ji ñun ñoo ko war a aaral suñu bopp yàlla bi mu ko sàkkee sàkkal ñu diine l'islam ji bàyyiwuñu rek ngir ñuy nelaw ni nga xam ne tubaab yi am nañ fulla lépp luy seen moomeel ñu jëm koo aar jullit yi war nañoo am fulla lépp luy seen moomeel ñoom ñu jëm cee taxaw ku ci wax naka su dul noonu ñu jëflante ak yow ko ak yow kun wax sa bàyyi lu ko naqari nga jóg lu tax mu wax sama bàyyi nangam kun wax sa tarixa lu ko naqari nga jëf tàmbale ci télévision yi rajo yi moo wax di sañ diw nangam mais téere bi yàlla bi nekk kon lu ñu war ñun jullit yi ca moom gis ngeen ko ba muy soog di door génn kilifa ci kilifa fa mu bokk la waxoon ay wax ñooñee ay doomam ñoo ko jàpp indi ko ca kanamu kilifa ga di ko si faay naan ko tuubal vidéo yi mi ngi koy tasaare ci internet bi ndax loola ba léegi ni julli di dañ koo mënul ci moom wala ñu jàpp ko tëj ko ci koso bi ngir lan ngir istisha gi mu def ci alquranul karim moo waral bu ñu delloo ci borom xam-xam yi ku mel ne alqaadi Iyaad imaamu Nawawi ibn Farhun al Maliki ak ñeneen ñu imaamu Shafii ak ñeneen dana wax ne képp koo xam ne da ngaa tuutal alquran wala nga wax ci alquran loo xam ne jaadiwut wala nga weddi ko wala nga soppi ko jéem koo soppi wala nga fenal ko wala nga saxal loo xam ne saxu ca wala nga weddi loo xam ne ca la bokk nee na su boobaa yow ab yéefar nga bu boobaa yow ma def loolu ab yéefar nga boroom xam-xam yooyu dëppoo nañ ci loolu bokk yi alquran mooy wax yàlla ji nga xam ne ab dayoom ak palaasam ci xolub jullit yi kenn xamu nu mu toll moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ñu nekk ak ci beneen réew di tuutal téereb yàlla bii yàgg-yàgg da ngay tuuti wala ngay wax ci téereb suñu borom bii bokk yi lu jaaduwul dalika alkitabu al aadam alladi fihi naba'u man qablakum aw ma qablakum wa xabaru ma baadakum suñu borom nee ne min ladun aadama li tàmbalee ca aadama ba suñ jones tey jii alquran la jiiti woon ak li mujj lépp mi ngi ci biir lépp alquran da ko àtte alquran
innahu la qawlun faslun wa ma huwa bil hasli mooy téere bi ñëw teqale dëgg ak fen waaye ay caaxaan taxu koo jóg léegi nag mu mel ne da ci am jullit yoo xam ne dañoo jàng alquran waaye gëmuñu alquran jàng nan alquran waaye gëmuñu ñu yàlla wax ci alquran bokk yi lu yàlla wax dëgg la ca lu yàlla wax dana am wallahi alazim téere bi yàlla bii lépp lu ci yàlla wax dëgg la ca nam ko waxee na lay amee moo xam ci àdduna lay doon wala yawmal qiyaamati akbar lay doon kon nag maa ngi dénk sama bopp di dénk jullit yépp caaxaan ak fo ak fecc ak tëgg ak doyadil ak a théâtre ak a def leneen lu dul moom buñ ko jëmale ci téere bi yàlla bi lu ne mën na sa ko de waaye nan ko bañ a jëmale ci téere yàlla bi léeg-léeg gis waykat yoo xam ne sax bokk yi dañuy jël ay aaya boole ko seen rythme musique boobu di ko wayaale wala ñuy jël mbindu mag ñi ci boppam boole ko seen rythme musique yooyu gis ngeen fi waykat bi doon wax bismillahi bamba yow mënu haayi bamba gis ngeen ko fii bokk yi loolu lu muy niru ay caaxaan kon diine yàlla ji bokk yi mu rawatina téereb suñu borom bii kenn dañu ko sàmmal gannaaw sàmm yàlla lu ñu jullit yi kon ñun ñoo ci war a taxaw taxawaay boo xam day mat sëkk jëmm ji nag muy Cheikh Ahmad Cissé soreewut ak muslimatul kazzab ak firawna muslimatul kazzab lu mu doon def jéem a indi alquran alam tara ila al fiil di jéem a indi ay kare ay saari boppam qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatuuna bi misli hada al quran laa yatuuna bi mislihi la suñu borom wax nit ak jinne bu dajee woon bi bëgg a indi lu mel ne al quran suñu borom ne duñ ko mën mukk ci kaw suuf kenn du ko man bala nga ko woon a xam rek nga jéem a créé lu mel ne al quran balaagab al quran nahub al quran neexaayu al quran ñu di ko jàng muy dugg sa xol wax joo mën a indi jum mën a doon du mel ne waxi al quran wax joo xam ne bu ko Seydina Jibril masaan di indi bokk yi bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam war ci kaw giléem gi day yées ngir diisaay bu ko fekkee taxaw day toog bu ko fekkee toog day tëdd law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu qasi'an mutashaddi'an min khashyati Allah wa tilka al amsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun huwa allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaybi was shahadati wa huwa rahmanur rahim téer bi yàlla boobu nga xam ne masaan wàcc yonent bi day am lu muy yëg benn waay boo xam ne tekkiwu dara laa ko mën a wax ñëw di def istisaar di yëj alquran naan yàlla day sarmewu am na ay yoo xam ne mook théâtre yam mook cinéma yam su borom jubluwu ci lu dul nangam ak nangam waaye du dëgg wala iyaasu billah kooku waruñu ko bàyyi mbokk yi muy dox ci kaw suuf am ñeneen ñu mel ne ñoom ñoo xam ne léegi-léegi ñu wax yoo xam ne mbokk yi dafay day waar te dañuy wotale seen bopp ne ay jullit lan dañuy woote ne ay jullit leen léeg-léeg ñu wax yoo xam ne bokk yi gis nga toujours ma wax ko ëppal ci diine baaxul ak koo mën a doon ak noo mën a mel toujours li ngay wax del bàyyi waale xel ba xam génn la ci diine wala génn wala ci diine te léegi-léegi nit ki wax kaddu goo xam ne wér na ko ne moom génn na ko ci diine donte xam na ko wala xam ko kon bokk yi téere boobu muy téere suñu borom boobu nan ko waggaraat te delluwaat ca biir téere ba ci xam ne léppi àdduna ak alaxira bi ngi ci biir doy na rek ci alquran gone yu ndaw di ko mokkal ñuy defi concours barki démb la benn xale boo xam ne arabe chanre la jógee defi concours alquran kuréel ba mbopp mu jël ca pee gis ngeen ni ñu ko terroo fii ci Sénégal sëñ bi alquran a ngoog sëñ Tuubaa gone gu masaana mokkal alquran booy daw mu ne la doxal ndax li nga yor dafa diis daw waru la ñu dem ba jamono ji nag ñu di ko fontoo ak a fawee jàpp ko mel na bal di ci fu bal loolu mooy lan laa yaatihi l baatil ay caaxaan nekku ci dëggu yàlla gu weex tar la ci nekk mbokk yi képp koo xam ne da ngay sàkku ak njub sàkkoo ko ci leneen lu dul alquran suñu borom réeral la wa man ibtaqa alhuda fi gayrihi adallahu llah fa huwa hablullahi almatin
mooy buum suñu borom ji gën a dëgër wa nuuruhul mubiin mooy leer gu gën a fees wa huwa az-zikrul hakim wa huwa as-siratul mustaqim loolu moo di téere suñu borom bi subhanahu wa taala moo tax Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne ci ay baytam ne hada kitaabuhu jamia maftaraq nee na téere bi yàlla bii mbooleem lépp lu taqalikoon bi mu dikkee da ko boole waxaat ne bayyana ma mada wa ma xaana wa ma yaati sëñ Tubaa nee na li weesu li teew liy dikk lépp alquran leeral na ko lépp alquran leeral na ko lépp loo xam ne tamit lëndëmoon na ci xeli jaam ñi alquran dikk na dindi loolu ngir defal leen ko ak leer bokk yi téere bu mel noonu ñu war koo waggar war koy fexe ba gone yi mokkal ko gis nga alxuraan bu fekkoon ne mokkaluñ ko kon gis nga ku mel ne jëmm jooju ma wax problème yi dana gën a bëri ci kaw suuf ndax da ngay gis ñu fari aaya indiwaat seen i waxi bopp waaye yàlla mooy mag suñ borom rek kay suñ borom waxi suñ borom yi mooy waxi suñ borom jeneen wax ju du suñ waxi suñ borom bokkut a waxi suñ borom nañuy bàyyi waxi daanukat yi ak waxi waxtaan garam place waxtaan yu neex yi tax ngay wax yeneen ak yeneen ni ten xam ne yàlla rek ay yàlla kenn du yàlla waxi yàlla rek ay yàlla waxi yàlla kenn du ko tëkkaleeg waxi doomu aadama waxi yàlla kenn du ko tëkkaleeg waxi doomu aadama waxi yàlla mooy waxi yàlla leneen lu waay def nag jël ko bëgg koo tëkkaleeg waxi yàlla yii bu boobaa njuumte dana am ci yow bu boobaa njuumte dana am ci yow ci jëmm jooju fi mu toll nii ñu ngi koy bàyyi muy dox fu mu mën a nekk ci àdduna bi waaye doonul woon jëmm joo xam ne dañ ko war a bàyyi muy dox ndax li ne ci biir diine ji di ci luur bokk yi dafa bari ca ñu koy woo ñi ciy luur ñu ci bari ay jullit lañu doon da ngay def soo ñam mu wax tar jekk-jekk na maa ngi jéggulu maa ngi dem nangam maanaam vidéo bi mu jéggula bokk yi dafa gën a am yeneen yoo xam ne da ko caa gën a wax kon mi ba wëlbatiku defaat beneen vidéo di attaqué waa Jamra di attaqué yenn ci ay borom xam-xam ak i oustaz di dagg ay saaga yoo xam ne maa raaytu mislahu loolu xamadi ko ak réew ne mënu ko mus ko weesu kon jóg jot na maa ngi wax yéen jullit yépp jóg jot na ni ni aare suñ tariqa yii aare ko suñ kër baay yii aare ko suñ kër maam yii ak suñ dona yii benn bu ci gën a foor gën ci ëpp garaat alquran amut kon taxawaay bi ñuy taxaw ci yooyu war na ñoo taxawaay bu ko raw waaye ndokk ba nga xam ne borom xam-xam ñu bari ak kuréel yu benn bi ñu leen seen déclaration di naqarlu waxi si Ahmed Cissé jooju kon nag li ci des mooy jullit bu ci nekk ci ñun am nga ci responsabilité yaa koy jëlee sa bopp yaa xam noo koy doxale bu la ci kenn xoqatal nag ci téere bi yàlla bi déedéet lu jaaduwul la lu jaadu la waaye lim wax aku doxali na ko jëfalim jëme ko ci mag mu toll na suñu borom ak waxi suñu borom ñàkk teggin la ak xamadiku la ak rewandiku la ak ñàkk xam-xam la yal na yàlla dafa dégg ak topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin